yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf coow li am ca SETER ba taxoon TER bi TER démb mbir yi xëy na teere ci yéenekaay yu bari ñu xëyandal bokk ci ñoom journal Libération mi xëy di ñu wax ci xëtam mu njëkk li indi révolte gi ñu nemmeeku ci société d'exploitation bu train express régional bi yéenekaay bi dañu xamal ne Mati ñi ngi mi ñu dàq bu yàggul ndax nee nañu ci ordinateur am ci la ñu envoyé ay email revendication yu liggéeykat yi loolee dafa mujj rek waaye sagar yàgg naa xeeñ ca SETER benn waaye bu ñu naan Patrick Tanzer yéenekaay bi nee nañu moo fa nekk bokk ci kilifay kër ga te mayu liggéeykat yi fu ñu noyyi benn femme bu tudd Fatima Zahra Diop dip ingénieur moom la ñu fa njëkk a dàq ndax téléphone portable bu directeur général ba dafa yàqu ñu ne ko réparé ko mu ne mënu ko réparé ci loolee ca la ñu jaaree dàq ko maître Yamar Samb mi ne woon directeur juridique bu kër ga ñàkk solidarité ak directeur général ba libération ne nañu moom la ñu ko dàqee responsable comptable bay di Lamine Camara dàq nañu ko ginnaaw 65 demandes d'explication yu ñu ko jox Mati Fall ñi ngi mi ñu dàq bu yàggul nag moo yokku ci xàmme karaw ba tax personnel ba fippu démb moo tax it ñu xëy bloqué fukki raam ak ñett yu train express régional bi 5h30 du matin ba 10h ci suba teer bi fa mu taxaw jógewu fa bi équipe bu Alstom bi yegsee libé nee nañu ca la saxaar ga soog a déqiwaate l'observateur nañu moo taxit ñi baaxoo xëy di jël train express régional bi ngir di doxi seeni soxla xol bu jeex ak mbetteel ak coono bu mat sëkk la ñu dund démb Mati ñi ngi mi ñu dàq bu yàggul ba tax coow li jolli fa mi ngi wax ci l'observateur nañ ñi ko dàq ruux nañu siiru ndax du ko bàyyi mu jàll mi ngi sàkku ci njiit réew mi Macky Sall mu xool la xew ci kër gi mu dénk TER bi di SETER directeur général bu SETER di Abdou Ndéné Sall di xam ne ci l'observateur ne li xew démb sabotage la te dinañ leen porter plainte source wa di ñu xibaar ne direction bu SETER bi convoqué nañu ab réunion tey ji ci suba ngir waxtaane crise ba am ca kër ga journal L'Info nañu du neex a lijjanti nag ndax directeur général bu SETER foste yéene dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay nit ci fi mu taxaw li liggéeykat yi bëgg ba tax ñuy ñaxtoo ko xultoo ko gereew mu di ñu delloo si Mati ñi ngi mi ñu dàq direction générale bi fas ko yéene def réew mi quotidien mi bind ne SETER wàcc na raay bi mi ngi ñuy xamal ne kii di Mati ñi ngi jigéen ji wérul la bi ñu koy dàq dafa fekk mu ëmb bu toll ci juróomi weer fukki fan ginnaaw bi ñu faatee benn mool ca Kayaar ci jàppante bi amoon ci diggante nappkate Kayaar yeeg yu mbooro yi Tribune nee nañu président Macky Sall mi ngi ciy soog a wax te la mu ca wax weesuwul ne jaadu nañu encadrer pêche artisanale bi taxawaayu Macky Sall boobee ci la xewoon ca Kayaar ni ko yéenekaay bi gisee mooy médecin après la mort usine bii di Touba Protéine te nekk ca Kayaar source mi ngi ñuy wax ni jiitam di Babacar Diallo demoon na hôpital seeti ñi lore woon ci jàppante yi ba jot leen faa jàppale mu di ci hôpital régional bu Kees di hôpital Saint-Jean-de-Dieu blessé bu ñu fa yóbbu rek source nee nañu Babacar Diallo fekk na la fa yëkkati ñaar fukki junni jox la nooneet la ko defee ak ñi ñu teg loxo ci coow li ba tëye leen ca kaso bu Kees jàppalanteeg dimbalante ci weeru koor gi source mi ngi ñuy wax li ci honorable député Aniye Mbeng def ca Jolof ci journée de prière ak solidarité bu mu organisé woon ca daara yéenekaay bi nee nañu fa la fësale yéeneem ak bëgg-bëggam ngir président Macky Sall doon candidat ci wote présidentielle 2024 yi ngir amaat deuxième quinquennat fa mu ko teg député Aniye Mbeng ne bokk na ci bilan ci wàllu infrastructure mu di tali yeeg taax yi wàllu transport bi yoon yeeg pont yi courant bi mu dugal ci dëkki kaw yi ba ci li mu def ci wàllu njàngame ak njàngale mi ñu jànge ci xët mu njëkku laas yéenekaay ne ci réunion bi waa banque mondiale ak waa FMI doon def ci Washington tàgg nañu fa bu baax a baax leadership bu président Macky Sall président Sénégal ba woon di Abdoulaye Wade moo nekk ci xët mu njëkku enquête yéenekaay tension politique bi am ci réew mi ak la mu ca wax moom la ñu journal bi xëy di baaxee Abdoulaye Wade nee na bu ko neexoon mu jaare ci fitna ngir jot ci réew mi waaye defu ko waxi alliance Wade nee na d'accord na ci waaye nañu ko wax alliance ak kan ak alliance ngir lan moo jotale Sadio Mané ak Leroy Sané ba tax ñoom ñaari footballkat yi Bayern yi doon xeex ci Angleterre record yéenekaay nañu keroog ba ñuy football ak Manchester City te Manchester City dóorañ leen ñetti bal ci dara Sané ak Mané dañ doon xeex ca vestiaire seen défaite bi yéenekaay bii di record nee na moo leen frustré ba tax ñu doon xeex stade yéenekaay nañu problème bi weesu na foofu Sadio Mané la muy muñ ca Bayern moo bari moo tax lu ko xolloo dafa yomb l'observateur di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne Sadio Mané frustration di ñëgg-ñëggi xol yi muy dajale ca Bayern de Munich moo bari source wa nañu li waral Sadio Mané dóor Leroy Sané ab kurpañ ba teppituñuy nee nañu mooy Leroy Sané da koo traité de sale nègre. asalaamaaleykum mbokk yi waaw mu nekk la gën a fas yéeg la gaay ya waaw tey taxaw sali bi mooy lan rek mooy liggéeykat yi nekk si TER bi waaw gis nañ jàmbari boobu ba léegi Sénégal moom na TER bi moomu TER bi mais à chaque fois état bi na taxaw jàppale askanam wan leen ni lii su même buñ ko moomul suñu réew lañ ko tabax lañ ko defar waaw kon nag nañ jël doomu réew mi teg leen ci conditions yu baax ñu liggéey bu baax am ay contrat yu baax am ay salaire yu baax loolu mooy yoon waaw beneen bis mooy Leroy Sané bu traité Sadio Mané sale nègre kooku na mel ni waajuram bu góor la ko traité rek ndax waajuru góor Leroy ak Sadio Mané ñoo bokk fi ñu nekk